yokku na ba nekk fuufit mu mel ne rek dafa am ci misaal fii boo xam ne moo jàpp ca farru ga nekk ba samp ci bàmmeel bi nga xam li muy yëg lépp ñu ngi ko yëgee ci bàmmeel bi ak lu mu ko mën a daj kon ci li nga xam ne moom la ñuy mujj ci loolu ci melow nit waxtu mu fiy jóge ci war a wattandiku ak ni war a xeex ak bakkanam ndax li nga xam ne mooy sos mooy waral bu ñaaw lu bare la ngëm woy ci la waaye nag farlu la suñu boroom dimbale jaam bi sant ka ko doomu aadama dafay ñaari unsur ñaari élément ruu ak yaram ruu leer la boo xam ne mu ngi jóge al malaw laala ci lim binde malaayika yi ci lañ ko bind ruu ay meloom bokk na ci mën na teewandoo ci béréb bu bari ruu mën na fa mu nekk ci bartax mu sànni cokkooru leeram ba mu ñëw ci xol kuy dund ci àdduna wala ba mu ñëw jëfandiku ci kuy dund ci àdduna ruu amul yemukaay ëppante nañu gën nañoo diisante waaye amul yemukaay ruu li la ciy gën misaal malakul mawti benn malaayika la bu fekkoon ne xeex dafa am ci fa gën a sori ci sowu beneen guerre am fa gën a sori ci penku nit ñi dee par ay junni genn bu ci nekk moo koy rocci te kenn la ñun xam ne malaaka ruux la malaaka ci boppam am ruux la am na ruux itam waaye moom si boppam ruux la ruux gi bokkul ak ruux gi mu am ñu koy dundal waaye melaw la amee léppam ba nga xam ne mën na teew te kenn du ko gis mën na gën a gaaw xel mën na nekkandoo ci bërëb yu bari te du séddali ko du teqali ko te itam du gàkk du gaañ du tawat nit la unsur boobu mu am xam ne ruu gi mel wow melawoon na ne malaayika yi bi mu duggee ci yaram mi dal di tawat xam ne dañ koo war nga nekk dëkk ci tabax ñu war koo fuqal fu ay ceeñee jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane ne doomu aadama ruu gi mu am te mu jóge ci almaru laala bu ko dimbalee ci xeex gi ko yaram gi di xeex ak bànneex yi ak naqar yeeg métit yi ak bëgg-bëgg yi muy bëgg ak mer li nekk ci moom te di melo seytaane bu fekkoon ne yooyu bàyyi na ko muy jànnoog malaayika yi di jànnoog aras di jànnoog kursi yu bu fekkente ne itam yooyu du bàyyi kenn bàyyiwu ko waaye moom ci boppam xam na yoon yu muy xeexee ñoom te jëmbat si kulaam ak tan seetoon di xeex ak ñoom ba not leen li nga xam ne ahlu tasawuf moom la ñuy def day jànnoog malakutu samawaati aras ci la kursi yu ci la malaayika yi ci la ba ci xéewal yi ëllëg yi ak mbugal yi ba tey xol dafa am yu may siyaare malaaka yërmande yuy siyaare xol yi ci yenn ci waxtu muy fekkee xol bu sell ci bëgg leneen lu dul yàlla donte ci jamono boobu aji siyaare ji di agsi la tax mu tëbb ko bu fekkente nag yër na xol bi fekk ci bëggug leneen lu dul yàlla mu romb ko wi loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ala inna rabbikum fi ayyaami dahrikum nafaxaatin ala fataaradu lahu seen borom day am na ci bés yi ak ci jamono yi ay julli yu muy julli ay upp yu muy sànni na nga fexe ba taatan ci seen xol mu dugg ko ko defee yërmande yàlla ak mu leeral dugg ci seen xol loolu moo waral jullikati guddi yi di julli guddi di julli njël ndax njël lañ ko gën a yaakaare ci mujj njël ndax xéwal yu bari suñu borom di wàcce ci waxtu woowu la koy faral a wàcce xam ngeen ne Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci jamono yooyu la galee àdduna xam ngeen ne tax na bu ñuy gàmm tey xemmem daje jamono yi nga xam ne moom la fi ñëwee woon ndax jamono yooyu bunt yërmande suñu borom yëpp day ubbi ko kenn bañ a nelaw te ku nekk taatan sa xol na ngay taatane sa xol wala ubbi sa xol fàtte lu lépp ba mu def yàlla rek nga def sa xel ci yàlla def sa xel ci yërmande yàlla ak màggam gi ak kattanam gi sañ-sañam gi ak taaram gi ak tabeem gi ak yërmandeem ju bari yi
mu sàkk ay jëf yoo xam ne muy jeexitale ci xol moo raw yeneen i jëf yu baax tey jeexital ci xol naka noonu la teree jëf yoo xam ne day wowal xol ñu ki wax ju bari ak fo mu bari ak seetaan ko yàgg sax ndax jamono yi nga nekkee ci loolu tasal bi nekk mukk ci yàlla waxtu julli sax dana jege nga fàtte ko tasal bi ca dem wala boobu am na wax yu bari yu ñuy wax ci yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam xataa tawaarat bil xijaab hudduha alayya fa tafiqa matxan bi suuqi wal anaaqi yenn mu arrixoon yi dañ ne Sayyidina Suleymaan alayhi salaam dafa doon waajal ay fas naaru góor yu am kàttan yi mu tànn di leen yóbbu ca xare ba li nga xamee ne fas yi lay xare ji mu fas yi kon daal di nekk jumtuwaay yi muy jëme ci yàlla tax mu fonk fas ba bëgg ko ñu indi ko fas yu rëy yu rafet mu nekk di leen raay nag ba waxtu julli bi xaw a weer bi mu dalee di seet gis lool bu naqari gu tax bi mu jullee ba noppi danañ indi fas yi teewal ko ñu indi fas yi teewal ko mu fam jaas yi cor seeni baat ndax li mu bëgg a dox digganteem ak yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na ci kaw minbar bi di xutba takk mu takk benn jaaro wurus booba araamale bu ñu wurus ci góor léeg-léeg muy xool nit ñi ba léeg-léeg mu xool jaaro bi mu yàgg mu daal di not ci jaaro bi sànni ko ne soxlaal nga ma naka noonu mbubb mu rafet tam sol na ko dal di ko xool dal di koy summi sànni ndax xolam lii ba nekk góor dara du ko moom dara du ci am place dara du ci am wàll lu yàlla ba yonent yi noonu ñu dem woon ñoon xotti yoon wi ñu war a jaar ngir bu ëllëgee du ñu am lenn lu naqari bu fekkee ne rey nañ leen suñu kéem kattan danañu jëriñ ëllëg kon wax ju bari yoo xam ne jëmul ci benn njëriñ bu dul wax adduna rek day wowal xol naka noonu nga xam ne njàpp noonu lay ubbee bunti xol taxoo njàpp te néewal tawar naka noonu muy tudd yàlla muy salaatu ala nabi muy jàng alquran yooyu yëpp day rax nit ki bu fekkee ne bi mu koy def xelam ngi ci loolu rek ni nga xam ne noonu la féexale xolam ba dara néew ci lu dul li muy def rek julli bi muy julli wala alquran bi muy jàng wala salaatu ala nabi bi muy def wala sikkar si muy sikkar xolam dara nekk ci lu dul loolu rek bu malaayika yërmande accès day xool xol bi dara néew ci lu dul yàlla mu daal di koy tëbb jox ko kattan mën a jëf neexal jëf ji ci moom may ko sellal buy tax lu mu jëf ñu nangu ko bu jëfee benn ñu fay ko téeméeri junni jëf joo xam ne keneen mën na koo def ñu fay ko ñaar wala fukk wala juróom benn kon yooyu moo waxoon léegi saabule boo xam ne day fóot xol nit ki bu ci yàggee ba mu nekk aw meloom mooy dal di doon maqaama loo tax sallallahu alayhi wa sallam kenn ci yéen bu amoon dex ci buntu këram bis bu ne mu sang ci juróomi yoon ndax dana am benn tilim ñu ne ko déedéet yow yonentu yàlla bu mu ne julli juróom noonu la ne bu fekkee ne julli bi nit ki jox na ko xàqam nga xam ne bi muy jàpp am na yéene daganal julli ndax ku amul njàpp daganal na kàmbar du déeyaale suñu borom bi nga xamee nag jàppal ndoxu mutlaq mooy ndox mu dara soppikuwul dafa am rawxaaniya bu ko raxasee ci yi nga xam ne mooy ciri njàpp day dal di disposé xolam ngir mu mën a teewlu su àggee bu taxawee kàmbar dal di teewlu ne mi ngi taxaw ci kanamu suñu borom azza wa jalla waxtaan nañ ko ay yoon ci ay conférence taxawul ñu ci guddal teewlu gi muy teewlu màggu suñu borom yëpp gi mu koy yëpp ci xolam ba mel ne xolam day toj loolu daf koy fóot moo xam ne li tax sallallahu alayhi wa sallam ne julli ba ci geneen julli ay day far bàkkaar yi ci diggante bi mooy noonu nga teewlu woon balay dem ci yow ba set beneen waxtu jot nga def ko day mujj sa xol dootu am benn tilim bu fekkente nag sellal nga suñu boroom ñeent ci guddi buntu xikkal dana dëkk ci sa xol ngay xam la kenn waxul benn ngay nelaw di gis secret yooyu wala nga dem ba nga xam ne dañ la koy gisal di la ko wax fekk muy sa xalaati bopp ndax aji faatu mën na xolu nit fekk muy nit ku am may mën la wax ak moom ndax xol kooku may ko mu dem gis xol keneen ku mën a waxal
wax ko yóbbante ko ci moom ne ko diw nangam kooku dem wax ko fekk moom daf ko gis ci gént li ko waral mooy mënu la wax ak kee la mën a waxal ndax benn mu am munaasaba bu nekk seen diggante benn nit mu nekk ci diggante yoo xam ne mën na wax ak moom xewal yooyu nga xam ne mooy saafara mooy ragg yi ma njëkkoon waxtaan ci ay ñaawteef ak i bon yoo xam ne day yóbbu nit ca lëm gën a bañ ci àdduna suñu borom bi bon bi yooyu ne saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannat arduha samaawaatu wal ardi bi nekk ardi samaa'i wal ardi kon yéen jullit ñi lidaalika falyatanaafasil mutanaafisuun na ngeen di xëccoo na ngeen di rawante na ngeen di mënante ci wut lu baax gannaaw nit ki moroomam naw leen bu mu yemal mën ko ëppale ko gën ko neexu ko rawatina fii ci àddina yi foofu la ko neexu rawatina àllaaxira yomal xiyaam nit ñi dekk ci ñii sol yére yu rafet am teraanga yu mag ci misaal oto yi gën a rafet ci oto yi kii dekk ci amul lu ko wër xaaw fàlle la takk ci ndiggam kenn ki amul wata ki ci def dafa ngemb kenn ki sous-vêtement ak slip wala kilote la sol xam ne dañu am ñoo xam ne bëy yeeg xar yi dañuy topp si ñoom di leen ree ndax ñàkk sol dara noonu ñu ñàkk sole dara ba torox ci kanamu adduna bépp ba ñëpp di leen seetaan noonu la ñuy xiife te duñu lekk noonu la ñuy mare te duñu naan loolu lépp doomu aadama bi mi ngi koy faggoo ci fii mu nekk ci adduna bi deewagul Limaamul Xasaali radiyallaahu anhu nee na doomu aadama bi féet ruuxam mu ngi ci yaramam noom di dem di yëngu si nu mel moo ko melal bu xam ci itteem bu ko neexee bokk ca buuri diine yi ëllëg mu bokk ca buuri alaxira yi bu ko neexee mu bokk ci mbaami tey yi ëllëgee mu bokk ca mbaam xuuxi alaxira yi lenn melaw mbaam lay amee wala melaw xaj du amee mukk melaw doomu aadama bii nga xam ne moo ñëw dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ne topp bànneex a ko yóbbu safara mu ne mbaam xuux lañ koy def bu ëllëgee boole tànk gannaawam yi ak gémmiñ gi wëndeel ko ba mu miir ñu sànni ko ci safara mu daal di tëmbeelu di jëllar bi ko ci biir ne doog yàq yooyu di jëllar bi ko ci kadit bu baax bu fekkente ne mer ak naqari deret ak caay-caay moo ko tax a dem safara meloo xaju ngóom moom lay meloo bii dem safara doomu aadama bi danga di gannaaw bi mu defee farata yi di dàq li soog li neex suñu borom maanaam suñu borom dara amul dara lu koy neex wala lu koy naqari weesu na foofu mbindeef mooy am lu koy neex ak lu koy naqari wala luy metti ak lu muy bëgg lu muy bañ suñu borom moom def noo digal rek lu baax dinu ci fay teela na lu bon itam dinu ci fay te ku ko def mu am lu ca war mu def la ko waaye amul dara lu ko mën a naqari mbindeef mënu koo def lu ko naqari ndax lépp lu mu doon ci coobareem la maanaam daf koo soob moo bàyyi koo ko def ko moo ko may kàttan itam kon amul lu koy naqari ak lu koy neex waaye loolu la demee waaye nag ci misaal li mu jëf gën a jëflanteeg doomu aadama mel ne doomu aadama buy jëflanteeg moroom doomu aadamaam bi mu naan amul dara lu ngay def di ca sikki tàkka wala nga di ca am xel ñaar wala ma di ko ñéegu di ko ñàkk a néeg ni ma koy defee ci sama jaam boo xam ne bu ma gëm la ba ma gërëm ko ma war a rocci ruuxam mu dee xam ne mënu la ñàkk a rocci ruuxam mënu la ñàkk a jaar ci dee waaye bëgguma dara lu koy naqari te dee gi neexu ko ma di sikki tàkka ak di ci dellu gannaaw nee na amul dara loo xam ne dana ci lu mel noonu bàkkaar nag mu mel ne posen li nga xam ne nit ki bu lekkee posen rek dee lu dul lu indi ko garab goo xam ne ci xaar ci lu gaaw garab buy tax buy di posen ci moom te mooy tuub kon bàkkaar loolu posen di rey jëmm ji noonu la bàkkaar di yóbbu nit ki safara ngir mu tuub kon jéggulu foo toll ak di tuub loo am solo la su borom nag bari na yërmande Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga xam ne Abu Musa al-Ash'ari boo ko nettalee suñu borom tabaaraka ismuhu dana tàllal loxoom guddi ngir ñi jëfoon jëf yu ñaaw ci bëccëg ñu tuub guddi gu nekk dana tàllal loxoom ngir nangu tuubu
ñi defoon ay ñaawteef ci bëccëg bi bëccëg bu nekk ci tam dana tàllal loxoom ngir di nangu tuubu ñi defoon lu ñaaw ci guddi gi nga xam ne kon malaayika yi nga xam ne ñoom lay yebal yii yendu ak yii fanaan ñi ngi tàggoo suba ak takkusaan malaayika yi fanaanoon takku suba lañuy dem waaye bala ñuy dem yii xëy si ak si bu ko defee bu ñu dajee foofu te teqalikoo guñu boo fi jullee ñu nangu julli ga takkusaan si ñi yendu war a dem ñi war a fanaan di ñëw ñu daje fi te teqalikoo guñu moom it noonu jamonoy barke la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ngeen di fonk jullik suba ak jullik takkusaan jullik takkusaan nag ci la aji sàggan di farala sàggane ba mu rëcc ko wala du ko julli ci waxtu ñu ko bëggee mu ne nag loolu suñu borom du dañ di ko def ba fee jant bi fenkiwul sowwu xam ngeen ne bu jant bi fenkee sowwu ñu tëj bunti tuub ku tuub dootuñu la jéggal jant bi fenkee sowwu nag noo ngi koy dal di jàppe rek ci xarfi yan le mooy bis bu jant bi fenkee nii te loolu mën na bañ a am jant bi fenk sowwu waxin la xam ngeen ne waxu yonent lu ñuy taawil la te am maanaa yan les prophètes parlant en parabole ñu koy dañuy wax misaal léegi boo xam ne lu bari def ciy dugg ñu boole ko ci baat yu gàtt waxe ko noo xam ne borom xel yi lañ ciy wax ndax xam ngeen ne alquran ci daanaka borom xel yi rek lay waxal inna fi zalika la dhikra li ulil albab inna fi zalika la ayatin li qawmin yaqilun inna fi zalika la dhikra liman kaana lahu qalbun inna fi zalika kon suñu borom day wax ak borom xel yi rek nga xam ne bu ñu déggee wax dañuy settantal ba dégg xam la nga xam ne moom la ñu jubloo wax mooy li ma waxoon sànq bu ko defee kon ni ma waxoon sànq ne nit ki waxtu bu defee bàkkaar mu def tomb bu ñuul ci xolam bu ko jéggaluwul du set mu defati beneen bàkkaar mu defati tomb bu ñuul ba tomb yu ñuul yi bari ba daj xol bi ba muur ko moom li ñuy wax raynul qalbi moo tax alquran naan xatama Allaahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim gishaawatun wa lahum azaabun aziim sawwaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun xatama Allaahu alaa quluubihim yoon moom waar leen ak bañ leen waare yam duñu dégg mukk ak waar bi sax daf leen di xatal boo gisee ñu daal rey yonent yi bu njëkk ñu topp seen bànneex te bëgguñu lenn loo xam ne nii dana dox seen digganteeg seen bànneex bëgguñoo dégg itam li ñuy def ku koy def la la cay dikkal bëgguñu koo dégg yonent yi xatal leen ñu génn leen seen dëkk wala ñu rey leen ñii dañ leen a génne la in lam tantahi yaa Nuux la takuunanna minal muxrajiin yi non soo bàyyi lii ngay wax di ñu dee safara ak naan ko def nangam dal la ak dañu tere li ñu bëgg dañu lay génne ñenn ñi rey leen ñenn ñi génne leen borom tomb boobu ci xol bi bu fekkente ne day faral a tuub waxtu mu tuubee tuub moom saabu la su tuubee rek ñu raxas waxtu mu jullee te teewlu ñu raxas waxtu mu jàngee alquran te teewlu ñu raxas lu mu def rek ñu raxas waaye bu fekkee ne nag bàkkaar bi dërkiis na ba dërkiis li nga xamee ne dàq bu dëgër ci yére or di sagat rek koy dindi nattu rek moo cay tegu bala ñu ko koy jéggal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne suñu borom dana nangu tuubu jaamam fii xar-xarlewul kon tëj buntu tuub ñaar la bi nga xam ne pour nit kenn ki nit ki la mooy waxtu wu tolloo ci xar-xarle bu tuubatee suñu borom du ko nangu waxtu woo xam ne dem nañ ba jant bi fenke sow mooy ñu wëlbati lépp luñ daan def lu fi lislaam indi woon ñu wëlbati indi leneen taxal leneen nit ñi dem ba nga xam ne li baaxoon dañ koy gis a def li bonoon la ñuy feeñal moom la ñuy bàkkoo moom la ñuy luutoo dem ba am complexe di weddi lislaam wala alquran wala di fekk lu yàlla digle nga ne lii def ko retard la wala lii jamono ji woo indeeku ko wala jamono ji nangam wala lii dépassé nañ ko wala nangam boobaa ba yooyu taj ba daj jant bi fenk na soowu mooy li baaxoon bonal nañ ko li bonoon baaxal nañ ko boobaa bu ubbi buntu tuub nag tuuba si duñ la jégal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne foofu nga nekk rek na nga ragal yàlla te wax boo xamee def nga du ñaaw da nga ca teg lu rafet mu far ko te nga dëkk ak nit ñi ci jikko yu rafet
dafa am benn jigéen boo xam ne dafa defoon lu dul noonu mu tuub nag xetal bi metti ko nga xam ne rek mënatu koo xadim mu ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma rey bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woowe mbooloo lu ñu rey ko noppi mu daal jóg di ko jullee moom yonent bi si naaw ma ne ko waaw kii def lu bon ba noppi nga koy jullee mu ni la tuub gi mu tuub de bu ñu ko séddale woon juróom-ñaar fukk ci waa dëkk bi yëpp mu doy leen ñu mucc xam ne tuub mooy rëccu rëccu gi mu rëccu ba loolu tiis ko ba mu ne lu yoon def ci moom bu dee rey nañ ko lu yoon wax ci moom nañ ko def tuub boobu mu tuub moo waral bakkaaram set ba mu mën a xeet li ñeneen ba nga xam ne tuubam googu bu ñu ko séddalee woon juróom-ñaar fukki ci waa Madina ku nekk mucc lan ngir la nga ca am doomu aadama bi nag dafa am ful moom lu du alal ci tarati dafa am melo woo xam ne doomu aadama bi ne moom ngay judduwaale mooy xol bu set becc nga xam ne dara nekk bi mel ne li ñuy wax ndes tayu bol boobu ñu tooyal nga xam ne lu la neex mën nga koo tabaxee nam la neex wala pertaal bu set boobu nga xam ne benn gàtt nekk ci ñu tàllal ko jox la lu ci salte yaa ko ci salteel bol bi itam noo ko tabaxee rek yow la neex nga tabaxee ko noonu loolu moo tax kon li ñuy wax yar tarbiyatul abaa nekk loo xam ne daanaka texet nit ki ci la xaw a aju yar boo xam ne waajur yi ñoo ko war a yar seen doom ci leen jëm gannaaw yar gi jeexital fi mu dëkk ak ñi muy jaxasoo ñi muy àndal ak ñi koy jàngal ñi koy yar ñooy mën a nit ki na mu mel su baayam sàgganee ak ndeyam xamuñu fu mu jëm fu muy dem xamuñu kañ lay ñëw xamuñu ku muy àndal xamuñu lu muy def ci àll bi waaye ñu ko toppatoo seen mbiri bopp rek mu yàqu dem ba mag ngay xeex ak moom ci xulóog moom te mënuloo ko jubbanti dëkk bu nekk nga dëkkal ko ca néeg bu nekk nga saxal ko ca te yow yaa ko sàgganee woon démb ba mu àgg fii dana texee di bu yema xeer ngeen layoo mu yey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kenn ku ci nekk ci yéen daañu la laaj te kenn ku ci nekk li nga sàmmoon daañu la ko laaj man toujours ku amul woon kenn koo sàmm amuloo doom amuloo jarbaat amuloo soxna amuloo dara itam yow sa jib bopp am nga juróom-ñaari ndénkaan yu la yàlla dénk yoo xam ne daañu la ko laaj ëllëg mooy sa bët bii loo ci daan xool sa loxo yi loo ci daan jëf sa tànk yi foo ci daan dem sa nopp yi loo ci daan déglu ba mu jeex juróom-ñaari ndénkaan yi nga xam ne bu ci nekk dafa jàngloo jàkkaarloo benn bunt ca safara nga xam ne benn cër boo ci moyee bunt safara ba mu jàkkaarloo ngay duggee ñu ko suñ tuwaaxe ci ma ko neeraan kon kullu mawludin yuladu alal fitrati innama abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp nit bu ñu jur yaa ngi juddoo ci lu la fitra mooy nangu nga lu nekk fuñ la jaarale nga jaar sa xol bi dara nekk bu ci luñ ci def rek moo cay nekk moo tax ñu ne xam ne jàngal xaleel ci waxtu ndaw mu ngi mel ne nga boyaane mooy nga xotti ci kaw doj bi mbind moom nga xam ne doj bi day faj rek waaye mbind mi du maakaloo mukk kon xaleel bi nga xamee ne dañu ne xol ba ñu gën a yaakaare njub mooy xol bi nga xam ne lu baax a ci jiitu waaye xol bi nga xam ne lu bon a ci jiitu fokk borom sonn wala ki koy yar sonn xol bi nga xam ne dara njëkk bu ci yar ak yaru lislaam ak xamal ko lislaam ak xamal ko lu baax ak lu bon nga xam daf seen sax ba faw ga bu ëllëgee fu màggee fu mën a jaari dana dellu si ci lislaam kooku mooy innama abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi ndeyam ak bàyyam ñoo koy melal nu mu mel bu dee ñëefar bu dee julit ndeyam ak bàyyam la kon tarbiyatul aabaay lu am solo la taasiiru wasati itam lu am solo la mooy nit ki fi mu nekk nit ki béréb bi mu nekk ak ñi muy jaxasool ñi muy diggaaleel ak li muy gis ci mbedd mi ci kër gi ak nañu mel noonu rek lay mel li tubaab di wax l'homme est le produit de son terroir donc aadama bi suuf si mu juddoo yaroo fi la suuf sa mel rek nit ña nga leen suuf sa melal loolu nit ña la ñu mel lañ koy melal moo tax kon nit am na waru gar ndey ak baay am nañu waru gar jàngalekat bi am na waru gar
mag ñi am nañu waru gar bu njëkk li taxoon suñu réew mi nit ñi baaxoon mag mu ne da ngaa amoon sañ-sañ ci xaleel bu nekk ba nga xam ne xaleel bi bu nekkee ci lu dul noonu ci mbedd mi sax bu séenee mag doon te xamul mag mi dan daal di mbëgg lam doon def wala mu bàyyi ko ndax bu àggtee duma ko te bu ko bàyyi yëgee daf koy gërëm rek dara du ci mucc ñu dem ba boo laalee doomu jaamu ñu porté la plainte nga dem police loolu ku ko def ñun suñu bopp ñun jullit ñi loo ko def suñu bopp kon fokk nag la ciy juddoo tànk ci suñu bopp mooy suñu xale yi yaroo di ku dëng ñeme nag am fit di def lu leen neex te kenn du ko mën a faj